bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bind juróom-ñeent ci feri ji. kon ba tey ñu ngi woon ak yéen ci maskay suuf yi tey nekk ci seen ñetteelu bind ci maska suuf yi. kon araf bi ci njëkk mooy faa buñ commencé ci suuf mi ngi tudd fi, benn maska ci suuf mi ngi tudd fi. bu dee xaaf mi ngi tudd xë. bu dee kaaf mi ngi tudd ki. bu dee laam mi ngi tudd li. bu dee miim mi ngi tudd mi. kon ñu ñëwaat ci fi, xi, ki, li, mi. ñu ñëw ci bind bi ci suuf xaraf bi ci njëkk mooy xaraf nuun bu commencé moom it ci suuf benn maskayet mi ngi tudd ni. xaraf bi ci topp mooy hë bu commencé ci suuf mi ngi tudd hi. xaraf bi ci topp mooy waaw bu commencé ci suuf mi ngi tudd wi. xaraf bi ci topp mooy yaa bu commencé ci suuf mi ngi tudd yi. kon ñu ñëw ci ni, hi, wi, yi. ñu ñëwaat ci kaw fi, xi, ki, li, mi, ni, hi, wi, yi. kon lii moo nekkoon seen bind tey. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.